téléspectateur Dem TV di leen wax ni tey déplacé nañu ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Kër Ndiaye Lo ñu ñëw fekk un grand promoteur un jeune très dynamique ki nga xamante ni moom moo tudd Pape Sène mu ngi soog a dugg ci làmb ji mais li mu waneegum doon na li nga xamante ni dal na xel ci mbëri ndaw yi dal na xel ci mbëri espoir yi te moom yaakaar naa ni objectif am moom mooy di évoluer bañ a am gàllankoor ba tëgg dans un futur très proche un combat royal ou bien des combats royaux donc tey ñu ngi koy ziar di leen wax ni ngeen abonné parce que comme on le fait tout le temps depuis quelques jours pare nañu pour dem fépp fu àdduna fépp fu acteur lutte amee fépp politicien am fépp fi nga xamante ni am na ay artistes seeti leen waxtaan ak ñoom pour jox leen ko donc abonné leen pour un meilleur contenu merci. Dembélé ñu ngi lay fay. Est-ce que tey mën nga présenter wu aux téléspectateurs de Dem TV au Sénégalais yow yaay kan. waaw Dembélé maa ngi lay nuyu waa Dem TV. di nuyu sa caméraman bu ñaawul bi. maa ngi tudd Pape Sène. juddoo fii Kër Ndiaye Lo. yaroo fi màgge fi. li ma dugal ci làmb du dara sport bu ma neex la. Pape Diagne Seras. Sëriñ Modou Niang boole woon ma ak moom. ci benn combat bu doxoon ci diggante Ronaldo mu jaxate. ak Daabu Texaco. yàlla saa borom dogal combat bu mujjul am. ndax cachet boobu man maa ko fayoon. ndax xale bi daf ma jige woon Ronaldo. bi loolu amee. ma gëj ci làmb ji nag comme di ci jàppale xale yi lu bari. bi ma jamono ma nekkoon fi France bi ma jógee France ñëwaat. bi ma ñëwee ma gis ay xale yu bari yu may sollicité. ci jàpp nañ ko jàpp nañ ci jàpp. ma ne man pourquoi pas mu dugg ci làmb ji. ci laa ne Baye Nder boo bëggee ma tëggal la combat. comme yow toog nga 5 ans bëri woo. yaa ngi gëjoon bëri ci combat la dëgër Modou Lo. bu ñu mujjee niil esat amitié. ci la gëjoon bëri. ma ne kon baal ma tëggal la combat. ci loolu. ci laa ci waxtaan ak Pape Diagne Seras munoo mën naa nekk. bi ma ci waxtaan ak Pape Diagne Seras boobu maa ngi Paris. boobu maa ngi France. bi ma ci waxtaan ak moom munoo mën naa nekk ma ñibbi Sénégal. donc ma ne ko nañu def lii ak lii. ñu daal di ci kii lii daal moo ma dugal ci làmb. c'est ça moo ma dugal ci làmb. donc sa première journée mu doon bébé B52 junior contre Ronaldo. Ronaldo Modou Diakhaté numéro 2 daan ki nga xam moom mooy B52. donc est-ce que tey amour tëgg làmb ni nga ko xalaatee woon noonu la demee finalement. waa mais Dembélé ñi yaakaar ne noonu la yombewul woon noonu parce que bi nga duggee ba ci biir. si ngay doog a comprendre ne du nii ndekete nii la. promoteur yi di jooy nga daan dégg ci télé bi naan noonu nii dañoo bari ay lu ñuy jooy. dañoo mën a jooy dañoo perte dañoo nii. donc tant que ñëwuloo doo ko xam parce que làmb dafa bari frais. donc làmb bari na ay frais. làmb bari na ay galgal. làmb bari na ay ruux. mais nag lañ ci mën a génne lenn kese la. yow toogal sa coin rek. mu nekk sa liggéey. loo am nga xam ne lii la yàlla séddee. ok sa deuxième journée dimanche bii la. nga boole ki nga xamante ni moom mooy Tidiane Faye numéro 2. bu songaan ngay boole ko ak ki nga xamante ni moom mooy Tafa Gueye numéro 2. ñëpp ràññee ko champion d'Afrique. ñi formé ko Fass nekk léegi école de lutte Mbaye Gueye. journée boobu ak combat boobu naka nga ko taxawalee. waaw journée boobu parce que man dama ne woon sax le 9 bi sax bëgguma ko woon a jël. ok parce que boobu dama ne woon ci diggante bi xalaat naa dama ciy voyage. ok saa borom dogal yàlla boole ma ak benn xale bu baax bu ñuy wax Khadim Thiam. ok ak Amad Dia. bi ñuy ñëwee Xaadim na nañu insisté ci journée bi. ñu taxawal le 9 bi. ma ne ko le 9 bi koo gis ñu taxawal ko mu ne ma noonu Tafa Gueye mën nañ ko boole ak Tidiane Faye. ok mu ne Tidiane Faye mu ne waaw. ah mu daal di may jox numéro Tafa ma woo ko. ma wootee Tafa waxtaan ak moom. Tafa ne ma amul problème. man nangu naa bëri ak booy bi. te nangu naa ñëw tëngee ci. maa daal ne kon baax na c'est bon. ñu daal di waxtaan ak Tidiane na moom bëgg naa bëri ak moom.
donc loolu moo yombal combat bi diggante ñaari ménagères yi Ibrahima Mbaye ak Maam Ñaaw bu ñu ñëwee waxtaan bi ñu juboo automatiquement dañu juboo ok moo tax combat bi gaaw a taxaw mais nag lépp daanaka boo dee xool Xaadim Caam moo ko dox waaw Xaadim Caam moo ko dox quoi yàlla waaye xam nga mën nga doon promoteur bu bees nga dugg ci làmb nga dajeek ñi nga xamante ni comme niñ koy waxee si tubaab ay caïman lañu daal di la rey boo naree fay 100 000 francs ci kase ñi fexee ba fay loola 1 million alors que mbër bi agul niveau boobu noonu est-ce que yow si mbër yi yaa ngi leen di fay si seen vraie valeur wala nan la demee waaye yàlla boole na ma ak Amad Dia dëgg yàlla li ma jàngat ci moom nekkul si daray caaxaan ndeysaan Xaadim li ma jàngat ci moom it nekkul si daray caaxaan sama journée bu njëkk bi Pape Diagne Seras daanaka boo ko xoolee ci ëpp moo ko waxaale ak mbëri mu fay Ronaldo lu jaadu fay B52 lu jaadu biit la même chose fay nañu Tidiane lu jaadu fay nañu Tafa Gueye 2 lu jaadu combat yu ndaw yi fay na leen tamit lu jaadu dañu déclaré CNG te yenn na maanaa foofu jàpp naa ne parce que nit bu nekkee ci benn mbir benn fan ñaar ñett bu ko yitalee dëgg war na cee xam dara guddi yu ñu toll nii sama ñaari journée yi jàll tax na nit mënuma wax ci làmb lu ma xamul waaw parce que car macha allah xel maa ngi fi te intelligent bi mu ngi fi moo tax yu bari fi ne nii nit mënuma cee wax dara ndax xam naa ko ba noppi ngay organiser nga am ay parrains yu baax parce que parfois day jafe ci promoteur ñooñu ñi la jàppale ci journée bi nangoo nekk say parrains nan lañ tudd ak lan lañ def ci journée bi waaw comme sama combat ba lépp première journée bi la 21 mai bi boobu Aline Mar moo nekkoon parrain bi grand combat bi muy nit ku baax mu di ko nuyu au passage parce que journée boobu lu mu ci def mara day taal yi deuxième parrain bi nekk suñu frère ñu bokk dëkk fii Kër Ndiaye la muy Assane Xuma monsieur le maire Alpha Bokar Xuma Pape Sow defal ma surprise ànd ak frère am Assane Xuma ñoo def déclaration bu rëy fekk ma ci stade bi jox ma xaalis bu bari waaw sens boobu man am naa ko sensu parrain am naa ko parce que dama dëkk ak ñoom ñuy ay nit yu baax bii nga xamante ni aussi moom lañ jógee muy le 9 bi yàlla boolewaat ma ak Modou Gueye président ADS ànd defar Sénégal mooy suñu yitte lim jëndal mbëri ci ay billets mat na 1 million dëgg la mbëri lim lañ jëndal ci billet mat na 1 million dëgg la Pape Dali Kadam la même chose noonu jënd na valeur billet 900 000 deuxième parrain bi yëkkati 4 parcelles tubaab jalaaw buy jar 10 millions jox ma boo xoolee keroog moom lañ defoon en direct noonu ci DTV muy wax donc bu dee wàllu parrain moom yàlla dafa maa booleeg samay nit muy ay nit ñu baax ay nit ñu gore ñoo xamante ni ku mën a jógal nga topp ma te boo koy defee ci yéene nga koy defee boo koy def ci yéene nga koy defee Modou Gueye li ma gën a neex ci moom Tafa Gueye 2 dafa bari ba pare moom Pape Dali Kadam yëpp ku ci nekk jël terrain may Tafa Gueye 2 xam nga loolu bu ko nit dee def Pape Dali Kadam tamit boolewaat ko ci tamit parrain bi nga xamante ni moom ñaari xale yi nga doon xam ne ñoo doon bëree combat spécial bi muy King bu Mbéy ak déglu bari ñi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk may na la terrain féef sa tubaab jalaaw te terrain bu mu la ci jox lu mu gàtt-gàtt day jar 5 millions terrain bu mu la jox laa la lu mu gàtt-gàtt day jar 5 millions kooku day jàmbaar kooku day ku askanu Sénégal war a gersu ku ñu war a xool ndax day jàmbaar dëgg sax te li mu yor boolewu ko ak ay wax li mu yor si ay parcelles boo ko day calculer mat na junni parcelle mais taxu koo tiit taxul mu rëy ci maanaam doo ko wër bañ koo gis boo ko seetee gis ko boo ñëwee fa nga ko fekk mu doon togg ba nga bërki dem fa léegi fa lay toog gëm na li ko yàlla jox da koo dab parce que téer la woon ab téer la woon jànga ñëw fii ci Tëngéej yoroo Tëngéej màggi Tëngéej delluwaat tubaab jalaaw ga mu dëkk bi fa atelier toog fa yàlla naka fii nga nekk di ñaw duma la ci tarale ci lii laa lay tarale mais nag mu xam ko bu baax te fàttaliku ko nag moo tax réyul beewul na meloon démb bërki dem ba léegi noonu la mel dara changé wu ci d'accord
mën nañ xalaat nga organiser 3e journée avant fin de saison wala jël nga sa vacances ba déwén. waaw loolu laa bëggoon nag mais ci diggante bi. Ama Dia ak Khadim dañoo taxawal combat boobu muy duubal ak Laye Briefing. ok. ak Laye Briefing numéro 2. le 6 août. ok. mais ci diggante bi wax dëgg yàlla dama ne woon le 9 bu jàllee. damay daw dem Paris. ok. mais dootuma ko man parce que comme 1 mois moo ci des. donc dootoo ko man da ngay toog ba journée bi jeex nga doog a dem. ok muy le 9 juillet bi. parce que dama ne woon damay concentré parce que comme làmb ji dafa metti. bari ay frais. yàlla saa borom nag dogal na perte gu ñu benn yoon nag. macha allah perte gu ñu benn yoon. macha allah ndax pare yi may wuy ci rek. surtout moom macha allah. ku ci ñëwit ma kontaan. ku ñëw rek ma ñi ñëw ñëpp kontaan na. moo tax ba léegi ma resté ci làmb ji. mais su ma tëggoon la mel su ma personne du ma ñëwaat. du ma dellusiwaat. déedéet du ma ñëwaat. mais yàlla dogal na donc moom perte moom amagul ci man wax dëgg yàlla perte moom amagul quoi. avant nga nekk promoteur est-ce que daan nga topp làmb est-ce que amoon nga ay champion yi nga xamante ni da nga doon gis ci ñoom sa li nga xamante ni mooy image bu rafet nga bëggoon leen quoi. waaw yàlla dogal na nag bi may nekk xale maa ngi supporté Tafa Gueye. ndeysaan. Tigre de Fass. kooku moom champion la boo xamante ni moom dama ko bëggoon rek te yàlla tax Tafa. bi mu ne ba teg ngembam. may suivre Modou Lo. bi may suivre Modou mu nekk champion boo xamante ni bu ma bëggoon na daan ko topp nag. daanaa dem entraînement sax Fass. Rock Énergie daanaa fa dem entraînement. boobu ñoom ñëpp a nga fa ay la Pythagore. ñoom ñëpp a nga fa woon. donc ay Baye Pël ak ñoom ñëpp a nga fa woon. ma daan ko si daan dem entraînement. bu combat Moussa na amit Modou Lo. donc damay jóge fii dem stade seetaan yi quoi. ba combat bi Modou Lo bi ma mujjee stade. mooy contre Baye non contre kii bi ma lay wax noonu Lac de Guiers. Lac de Guiers waaw Lac de Guiers boobu laa gëjee stade. parce que boobu après temps bi mayutuma ko woon. donc jot gi dootuma ko woon mayeti. parce que bu ma xëy na peut-être bala may pare ci li may def daanaka day ngoone lool ba du ma mën a dem stade. sa champion Modou Lo. dina bëre ak ñaari xale yi saf. ba pare ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk Pikine ñu bëgg a doon roi des arènes loolu la ñu dig seeni supporters est-ce que Modou Lo dugul si guuta. waa mais dama naan du guuta xamal tax ma ne du guuta ku bëgg a akara da nga ñime kaani. moom bi muy yéeg am na ñoo xamante ne bu nu musaana laaj est-ce que dañ ne Modou dafa dugg ci guuta. ndax boobu safoon na ci moom. ndax mais nag moo bëggoon a yéeg. dëgg la. kon Ama Baldé bëgg naa jàll. te Ama jàll na sax ba noppi xëy naa kay dañ koy mottali rek waaye moom jàlloon na ba noppi. Boy Niang mu ngi ci yoon bi. Modou may leen chance pour bëri ak ñoom. mais chance gi da cee gis boppam. man li ma jàpp loolu la. parce que ñëwul mayee chance noonu kese. parce que ko ci daan ku ne mu yàqu. ay combats yu difficile la nag. dafa dugg ci ñaari combats yu difficile. ci Modou Lo ci Modou. combats yu difficile. mais nag Ama Baldé. ak Boy Niang yëpp. nañu xam ki ñuy bëreel mooy kan. parce que ndaanaan la. ndaanaan la ñuy bëreel. ndaanaan la ñuy bëreel. du koy song a taxaw. du koy dóor di moytu. ndax li ko yàlla may dafa naan moom rek la ko may ci làmb ji. Modou mbër mu tollool yaxu ndigg rek ku ne am nga problème ci làmb ji. maanaam yaxu ndigg boo leen ko tolloo. xam ne yaa ngi ci erreur. dëgg la. à tout le moment rek. li mu la bëgg a def mën na la koo def. Balla Gaye 2 neexoon na la wala. waa Balla nekkul woon sama champion nag. fële. waay donc werante bi daal di bari. ndeysaan. boo tax nag ki nga faral lu mu mënti def du la neex. dëgg la. ki nga xamante ni moom nga faral lu mu def daf lay neex. waaw loolu la woon mais nag champion la. champion la. jàmbaar la. ci làmb ji. mais nag comme nekkul woon sama champion. dëgg la moo tax man benn champion laa amoon muy Modou Lo. donc moom laa daan supporter. mais fi ne nii nag amatuma boobu. quoi amatuma ko quoi comme ni ma daan toppee gars yi di supporter ak yooyu. bien sûr waay.
donc loolu nekkatul ci man quoi effectivement loolu nekkatul ci man. donc mais nag du terewul doon nañ ci topp ki nga xamante ni mooy usine doole. ok du moom fii la dëkk. waaw suñu frère la ñoo bokk dëkk fii la dëkk ñoo bokk dëkk parce que moom ak maire Pape Sow mii ngay seen. oui. ñoo doon ànd. ok daan def ay émission ndeysaan. def nañ ko FM Sénégal. ndeysaan. boobu Buur Géwél moo nekkoon FM Sénégal ci Bekkaay Mbaye. dëgg la. keroog bi ñu nekkee ci kii bi rek Buur mu ngi koy rappelé waat. ndeysaan. donc Pape man maa ko daan yóbbu usine doole. ndeysaan. mu def émission. Modou Mbaye. bi muy nekk Sen TV. oui. di def. ci Malick Thiandoum di def kii Mbër Gàlle. Mbër Gàlle waaw. indi naa ko fii ñu def émission ak usine doole. ndeysaan. indi naa ko fii ñu def émission ak usine en 2013. oui. 2013. oui. donc usine topp nañ ko fu nekk. donc yóbbu nañ ko fu nekk. en tout cas daal li ma la mën a xamal mooy. donc ci làmb ci lañ juddoo. ci lañ yaroo muy benn sport bu ñu neex. donc ñu màgg ci yaru ci xam ko. lan moo la neexagul bi nga ci duggee. waa li ma ci neexagul bi ma ci duggee mooy doomu aadama yi nga xamante ni dañ gis seen bopp ci stade bi. li ma ci gën a neex la loolu la. ok muy jaaykat yi ci nekk. lijjanti lu yóbbu seen kër. loolu rek moo ma ci marqué nag. dëgg la. parce que 2 journées yi nga xam ne tëgg naa ko yëpp ci stade bi keroog bi ñu xoolee maa ngi koy wax Sidi Diakhaté. parce que day wax ne jaaykat yi bu ñu fay. heureusement loolu bi ma ñëwee première journée. dama ñëw fekk dañu rang la ñoom ñëpp. mooy leen ku leen laaj téeméer bu leen ko jox. képp ku ñëw. pour jaay. may naa la ko. dimanche tamit bi ma ñëwee lan laa leen waxaat. bu leen jox kenn fukki dërëm. wallaahi ku ñëw may naa la ko. lii loolu rek moo marqué nag. wallaahi parce que ay jàmbaar lañu. dañ ci gis ay maire. boo xamante ni mat nañ la yaay. ñu toog di ko lijjanti. li wóor na kooku noonu tey. këram moom bu yóbbul dara du fa am. wallaahi loolu moom lu ma marqué la. macha allah waaw. lan moo la ci gën a naqari. waaw li ma ci naqari mooy ñàkk déggoo promoteur yi. ok. clan yu bari yi. ñii aw fii ñii aw fële. lu ma naqari la. parce que ñi bokk ay teen ñooy laxasooy goj. bu ñu bokkee li ñu dugg war a ñoo soriante. bu ñu bokkee li ñu bëgg dañoo war a ànd. absolument. mais promoteurs yi. dafa bari ay clan ci seen biir. démb rek bi ñu nekkee fee ca teeru ba. wane na ko. nuñ ko comporté woon lan la woon. waa mais mooy li ñuy bàkke mbëri rek. ak promoteurs yi wéruñu. parce que wanante nañ seen bopp. démb wane na carrément li leen di bàkke moom la. dëgg la parce que boo xoolee femme bi mu ngi koy wax. muy Marie-Thérèse Faye. Diouf. nee na Faye. waaw nee na. am na lu ñu ma dee ci waa làmb. waaw. kon donc mooy waa làmb ay dof lañu. léegi dof googu nag ñoom. démb bi ñu ñëwee dañ ko confirmer. dañu ko confirmer parce que ay kilifa toog. ngay saagante. di xeex di xuloo. loolu moom dof gi nga confirmer rek. dëgg la ndeysaan. d'accord dañ leen woowoon. ndaxte Macky Sall dafa wax ni dina attribuer 500 millions di FONGIP pour que promoteurs yi mën ci liggéey 500 millions yooyu pour yow doy na wala du doy. non 500 millions yi doyoon na ci kaw bu lañ ko mayoon. xam nga erreur bi. Dembélé fi mu nekk. mooy sa audience ba le 8. mais. foofu la coow la nekkoon. effectivement si naka. parce que li tax mooy Covid dafay jaar. pendant 1 an 2 ans et quelques yoo xam ne benn activité doxul. président Macky Sall secteur yi nga xamante ne nekkoon nañ fi si sport beeg yeneen kii yëpp. mu gestu leen am lu mu leen jox. ba mu des waa làmb. occasion boobu présenté woo ci yow. président ne dama lay boole waa FONGIP pour ñu financer la. na ne hey président. ñi fi jaar ñëpp da nga leen dimbali. amul kenn koo ci lebal ñëpp da nga leen ko may. lii dañoo bëgg nga may ko promoteur yi. automatiquement président da koy def. bien sûr mais boo fa nangoo leb moo indi coow li. ndax xaalis bi jëfandikoo du yomb de. te am na ñoo xamante ni bu ñu ko jëfandikoo day indi erreur ndax duñ delloo. c'est vrai. jàngat naa ko fa. gis naa ko fa. ndax xaalis bi indi coow lay doon. man daal li ma bëggoon. bu fekkee président Macky Sall mën nañ fa delluwaat. ñaan ko xaalis bi mu may ko gaay ñu sëdd la ku nekk li sa wërsëg nga jël ko. waaw man loolu laa gëm. bien sûr waaw. d'accord si Covid bi di rappeler ni état joxoon na promoteurs yi nga xamante ni naroon nañ organiser ñi seen événement ñu reporté dañu jëloon yëkkati benn montant de 27 millions. ñi ñu jox leen 2 millions. ñi jox leen 5 millions.
ah ñu si gën a bëri 2 millions lañ leen joxoon ñi kenn wala ñaar ñoo si amoon 5 millions mooy Pape Abdou Fall moo si amoon 5 millions. Mais c'était pas pour tous les acteurs de la lutte. Le ministre des sports Matar Ba yëkkati woon tamit 10 millions jox ko mbëri ñoom Gris Bordeaux. À part ça les secteurs culturels jox nañ leen ay presque 1 milliard yu si teg. Donc lamb effectivement waroon nañ leen jox li nga xamante ni moom moo leen waroo dimbale pour ñu gën a taxaw. léegi nag loolu mooy coow li dimbale. parce que donc 27 millions. waay ci tous les promoteurs du Sénégal. waay mais loolu jaaduwul. xel nangu ko sax effectivement. 10 millions. pour les leaders leaders en activité. waay mais loolu jaaduwul. absolument. boo ko boolee lépp mu nekk ñaata lan 37 millions. mais loolu xel nangu ko sax. dëgg la. xel nangu loolu. est-ce que Pape Sène xalaat na un jour nekk maire Kër Ndiaye Lo. waa mais xam nga àdduna moom lépp loo xamante ni day daw rek. nan dundu gu soteegu lu ne xaj na ci. déjà. nit ki yoon bi ngay jaar doo ko tracé sa bopp yàlla moo la koy. tracé la ñun ay ndaw lañu. nekk ci biir dëkk bi di way suñu waar. bëgg nañ bu ëllëgee. lu doomu nit ku baax am ci dëkk bi ñu am ko. lu doomu nit ku baax mel ci dëkk bi ñu men ko. ndax bu ñu juddoo ba léegi kenn jéppuñu. kenn newuñu accam. bi xam jotee xam nañu. bi wër jotee wëri nañu. bi taxaw jotee taxaw nañu. bi dimbali suñu askan jotee taxaw nañu dimbali suñu askan. kon jàpp nañu fépp fu nit nekk fu na rek ñun yelloo nañ ko. te suñu mérite lay doon bu ëllëgee buñ ko amee. sa kaddu bu mujj. xanaa sant ak gërëm. di sant ak gërëm vraiment sama yaay yàlla na ko yàlla xare àjjana. suma baax moom ngeen fekk mu toog noonu yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam. gërëm sama soxna yi ma nekkal sama aaw ak sama ñaareel. kooku taxaw noonu suma xarit la. sama doom ji ma doon tudd barki dem ba jeudi moom laa ko tuddee. muy Bekkaay. di gërëm suma gars yi ma xamante ni ñoom laay àndal di liggéey ku ci mel ne Amadja ak Khadim Thiam. Pape Diagne Seras. di leen gërëm Omar Ciss ma koy gërëm Pape Samb. Ablaye Wade Samb maa ngi koy gërëm di gërëm Youssou Mbaye. waaw di gërëm nag Pape Dali Kadam bu baax. di gërëm Pape Dali Kadam bu baax a baax a baax. di gërëm président Modou Gueye di ko gërëm bu baax a baax. waaw di leen sant di leen gërëm Dembale yow maa ngi lay sant bu baax di la gërëm quoi.